amul ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Saalum 1000 places ba ñëpp xaj malheureusement lii moo nekk moo tax duy dellu si waat na pour waxtaan ak yéen pour saafonte ak yéen. wuyu si ñu wuyu si bu kawe suñu njort moo tax salle bi fees dell ba yéen mënu leen dugg ñu ngi siy jégalu bu baax a baax lii lu muy wane mooy patriotes yi dañoo xër lii lu muy wane mooy patriotes yi dañoo gëm projet bi lii lu muy wane mooy patriotes yi dañoo gëm le porteur du projet muy président Ousmane Sonko. Nous n'avons qu'un seul candidat, oui, le président Ousmane Sonko. mais bàyyi ko mu wax nag dégg ko wax quoi. président Ousmane Sonko ak Pastef personne handicapée dañ leen fulal bu am solo gis nañ effectivement. Assassin Macky Sall, assassin Macky Sall, dictateur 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 Macky Sall, dictateur